wa amma alhamdu baatub alhamdu nag wal asmaau ak tur yàlla yi allati tur yàlla yi nga xam ne maanaaha seen maanaa arrahmatu mooy yërmande wal ihsaanu ak def lu rafet ka rahmaani lu mel ni nga ne yàlla mooy rahmaan wa rahim yàlla mooy rahim wal karim yàlla mooy karim al gafaaru yàlla mooy gafaar nee na fa samratuha meññeentam ak sukuru mooy sant yàlla wa quwatu rajaa'i ak dooley yaakaar wal mahabbati ak mbëggeel mais loolu mooy meññeentam baat yooyu fa inna al muhsina naka ci nga xam ne mooy def lu rafet moom mahbubun ci lu bëgg lay doon la muhaalata loolu moom mënul ñàkk kii def lu rafet fokk ñëpp bëgg ko loolu mënul ñàkk kon ku bëgg ñu bëgg la rek taxool di def lu rafet wa amma al xawqalatu mooy nga wax la hawla wala quwwata illa billah wal xasbalatu mooy nga wax xasbuna allah wa ni'mal wakiil nee na baat yooyu fa samratuha meññetam daf koy jàppee ni garab la lay njëriñal garab ga mooy meññent ba nee na meññentab ñuy baat al mahabatu shiddatul mahabati mooy mbëggeel bi dëggu fa samratuha ak tawakkalu ala allahi mooy wàkkiru ci yàlla baat yooyu di xawqala ak di xasbala nee na meññentam mooy ak tawakkalu ala allahi wàkkiru ci yàlla lay may jàmbi te wàkkiru ci yàlla doole ji rëy la ndax yàlla nee na mu ngi ànd ak ñu wàkkiru ci moom wa tasjidu ilayhi ba tey itam day jural jàmm bi mu dëbbal léppam jox ko yàlla ni moom lépp am lépp mën lépp ku koy wax rek dootul gis ne moom am na doole ba nekk na di mënal boppam dara léppam jébbal na ko yàlla yaral ko yoon bi gën a rafet loolu mooy njëriñ wasiqatu da lay mayit ak kóllëre da ngay yëg dal goo am lool say mbir foo toll da ngay am wóolu ne yow ci jàmm ngay nekk te kat yàlla nee na maa ngi ci moom wax kat jaam fu ma foog rek foofu laa koy fekk foofu la may fekk kon baat yooyu day maye nga am wóolu ci yàlla wa ama salaatu ala nabii sallallahu alayhi wa sallam def salaatu ala nabii nag fa samratuha meññentam mooy shiddatul mahabati mbëggeel bu dëgg ci jàmbi wa ittibaa sunnatihi ak topp sunnati yonent sallallahu alayhi wa sallam julli ci yonent bi meññentam mooy dalay may nga bëgg yonent bi mbëggeel bu dëgg mbëggeel bu sell te dalay may itam nga mën a topp yonent bi lépp lu mu doon jëfee nga jëfee ko lu mu bëgguloon lu mu doon daw nga daw kon julli ci yonent bi loolu lay jural jàmm te foofu la ko sa jàmm nekk wa amma al istigfaaru wax astaxfirullah nag fa samratuhu meññentam al istiqaamatu mooy jub te tegu ci yoonu njub woodul wàcc ci mukk baatu astaxfirullah noonu la mel ndax moom mooy sangu jàmm doon set ci lépp lu ñaaw tegu ci yoonu njub kon ay istiqaamatu mooy jub mooy tegu ala taqwa ci ragal yàlla wal muhaafasatu ak wëttu ala shuruti tawba ci li nga xam ne mooy saatay tuub mooy nga réccu li nga defoon ci lu bon ba tax ngay tuub nee na nag baatut astaghfirullah day may nit loolu da koy xiilit mu wëttu saate yi nga xam ne mooy saatay tuub wa hada lii kulluhu lépp majmuun li ñu boole la ci zikri ci tudd yàlla al fardi ci zikril fardi ci tudd yàlla mi nga xam ne mooy alfard wala ci zikri ci tudd alfard bi nga xam ne moom lañu wéetal lii yëpp ñu wax baat yi yëpp ñu dajale wax ne benn bu ci nekk lii mooy njëriñam nee na daje woo na ci zikru boo xam ne zikru fard la mooy zikru bu ñu wéetal ci baat boo xam ne woowu moom xawlu naa mooy ñu wax ne allah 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 boo xam ne da ngay yëg ne yàlla li ngay tudd rek a fi nekk baat yooyu nga wax ko dund ko dana la yëgloo ne mbooleem yeneen baat yi ñu doon wax baat bi ëmb na baatub allah bu ki xam yàlla li muy wax nekk ci xolam muy dund baat bi dana xam ne baat bi ëmb na mbooleem baat bi kon li ma leen doon wax ne aarifu billahi mën na am mbooleem njëriñul ñaan te fekk mu ñaanul mën na am mbooleem njëriñul baatub yàlla bu ñuy tudd te fekk tuddul waaye mu ngay tudd ko xol ba ndax tudd xol moo ëpp solo ci lépp lu ñuy wax kon nag
ci la bàyyi dajalee wax bi yëpp ne mboolem yooyu ñu wax baatub allahu ëmb na kon nag li ñu takkoo ak di wax allah waxu làmmiñ ak waxu xol fa dalika loolu huwa moom algaayatu mooy dayo bi baatub allahu nga wax ko te xam ko loolu mooy dayob li ñuy wut ci mboolem ci biir te wa ilayhi ci baat bi itam almuntaha la yemuwaay bi mooy yemuwaay mboolem li ñuy wax allah wa tawxiidu alxaasu tawxiidu xaas nag bàyyi waxoon na ko nee na mooy an yaraa mu gis moom jaam bi al afaala jëf ya kullaha lépp min allahi mu jóge ci yàlla mooy ñu gis mboolem jëf yi lépp jóge ci yàlla wax dafa moom rek nag mboolem jëf ju mu doon rek ñu gis ni ci yàlla rek la jógee jógewul ci kenn ba ñu ko cay tudd lépp ci yàlla la jógee wayu shaahidu mu janoo wayu shaahidu zalika mu janoog loola nag bi tariqil kashfi ci yoon boo xam ne yoonu kashfu lay doon maanaam ñu wuññil la ba nga xam ne dootoo gis ñi fi nekk di jëf nga naan ñoo ko moom ñoo ko jëf dootoo gis kenn yàlla rek ngay gis wax jàngi jëf jàngi gis nga ne am na te doo gis ka ko amal muy kenn ku dul kenn yàlla nee na loolu nag mooy dayo bi laa bi tariqil istidlaali fexeel ba yow nga janoog moom mboolem lu nekk nga janoog nekkam nga ne yàlla rek ka amal ci lu dul ngay gis nag ne mu ngi amee ci wàllu istidlaal diw mii la yàlla dooleel diw moomu def lii nga gis diw ba pare doo ko gis yàlla mu ne loolu taxul ñuy wax bul gis diw gisal yàlla rek ci place diw mu ne nga fexe janoog yàlla ci noonu moo ëppati solo ngay gis nit ki doo ko gis yàlla lii de am na nga jommi ci ki ko amal gis ko ba pare doo ko gis nag ne yàllaa ko dooleel baax na de waaye nga bañ faa gis kooku janoog yàlla rek moo gën fa inna tariqal istidlaali yoonu istidlaal xaasilatun lu am la li kulli muminin jullit bu nekk moom am na ko gis ne lii am na jommal na la nga gis ne nit a ko def waaye nit kooku yàllaa ko dooleel loolu ñëpp am nañ ko jullit ñëpp a ko bokk waaye fexe nag ba yegg ci dootoo gis nit ñi dootoo gis kenn dootoo gis lenn yàlla rek ngay gis ne moo amal lépp moo amal te moo ak la ci topp ko xam yàlla xam ko ngeen dund loolu moo ëppati solo baxin ngay dem nag ci wàllu bu nu mel ci waxin yu nu mel baxin muy caw ki doon wax ji ibnu juzi yi noonu la ko doon waxee mu ne baxin ngay dem nag ca nam ko waxee di ko nam ko waxee bi laf yi ca baat ba mu ko waxee waaye waxin yu mel nii rek la lii lañu ci bàyyi nett leen dellusiwaat nag ci waxam moom bàyyi ne waman lam yumkinhu képp koo xam ne jàppandiwul ci moom gis ku shay'in wëttu dara maanaam mokkal dara yombul ko ndax yee dafa wax ni ñu mokkal ko képp koo xam ne nag mokkal yomb la li ma taqaddama la nga xam ne jiitu woon nañu tudd ko wax ne ngeen mokkal ko kon fa yag fiihi du taa fa yag fiihi haun la fa yag fiihi dana ko doy al ixlaasu muy sellal wala al ixlaasu suratu ixlaas doy na ko wallahu ahad wal muawisatayni ak fàllaxeeg naa si sabahan masaan sabahan suba wa masaan ak ngoon nee na kon doy na ko muy def suratul ixlaas ak fàllaxeeg naa si suba ngoon li taxasuni ngir mu koy def muy musluwaayam ku mokkal baax na ku mënul mokkal yomb la doy loolu baax na wa kazalika naka noonu a'udhu bi kalimatillahi taamati min sharri ma xalaqa nga di ko wax ba tey itam ku koy def baax na doy na la xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laahawul a'udhu bi kalimatillahi taamati min sharri ma xalaqa képp ku koy wax ñetti yoon ci suba ñetti yoon ci ngoon luy màtte du la màtte wala bu la màttee itam du métti dangaru loola du la lor mukk kon nag ku bëgg a mucc tegtal yàngu baat yooyu ku ko wax rek luy màtte du la màtte bu la màttee itam loram du la lor a'udhu bi kalimatillahi taamati min sharri ma xalaqa ñetti yoon suba ak ngoon bismillahi rahmani rahim bismillahi alladi la yadru ma ismi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim loolu it ci bàyyi tudd la wa amma man kaana waaye koo xam ne nag nekk na aajizan di ko lottu an dalika ci yii kullihi lépp ku mënul nag lii lépp ñu wax fa wirduhu wirdaam allazimu bi mu taqoon ci tariqa tijaan fi sabahi ci suba wal masaayi ak ngoon wal wazifatu ak wazifa
zaawiye fi ci zaawiye yi ànd ci ak mbokk yi loolu kafilatun warlul na ko lahu bi salaamati ci jàmm ku taqoo ak loolu ci zaawiye yi ànd ci ak mbokk yi rek nee na loolu garantil na ko mu am jàmm wa dawaamu tahaara taqoo ak laabitam dana tax nit ki fu mu nekk di am jàmm wala xayra déet jàmm nag di am su mu xaalatati ahlil jiddaali ci jaxasoo ak ñi nga xam ne werante rek mooy seen yitte lépp lu ñu xamlu ñoo ngi koy xamlu ngir jaxasoo ak nit ñi di weranteeg ñoom di daggiwanteeg ñoom ñooñu jaxasoo ak ñoom benn yiw nekku ci di leen daw amul njëriñ di toogaaleeg ñoom wal aw faaqi ak fokkat yi caaxaankat yi itam toogaaleeg ñoom baaxul ci kenn ci benn jamono di leen daw ndax loolu fi xaqil awaami mu ngi nekk ci xaqu aam yi ñu xamul dara ñuy faral di yittewoo loolu yéen yàlla baaxee ngeen tegu ci yoon wu jub di leen moytandiku jaxasoo ki ñooñu balaa ñu leen di wàll seenu réer wala siyama saxara rawatina nag jeberkat yi wal kahaan ak ñi nga xam ne seen yitte mooy di def gisaane di wax ci loo xam ne wàllu kahaan la mooy gisaane ñoom daw leen jaxasoo ak ñoom it dara luy jàmm nekku ci kon na ngeen xam ne fa baaru kiy lore an naafi'u kiy jëriñe huwa moom allahu mooy yàlla rek fi nekk mooy ki mën a lore mooy ki mën a jëriñe jublu leen yàlla dimbandikoo leen yàlla wal wasilatu jokkuwaay bi ci yàlla rasulullahi mooy yonent ak yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moom lépp yàllaay joxe lépp waaye ki ñu jokkoo ba mën a jot ci yàlla lu baaxam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam astaghfirullah maa ngi balu yàlla lii maa ngi balul yàlla sama bopp walakum te di leen balul yàlla wa asalullaha maa ngi ñaan yàlla taala mu ko mi lii di ñaanal sama bopp walakum di leen ñaanal an yuqirra mu seddal ayunakum seen bët fi daarayni ci àddina ak àllaaxira yal na yàlla seddal seen bët lépp lu ngeen gis lépp lu ngeen xool ko bëtum ngërmande yàlla di leen gërëmloo ci lépp àddina ak àllaaxira wa arju maa ngi yaakaar li nafsi ci sama bopp walakum te di leen yaakaaral mazhara izzin yàlla baaxee ñu jox ñu feeñu waayu tedd nga wa ixtiraamin ak feeñu waayu wormal yal na yàlla jagleel teraanga ak tedd nga ak worma ak daraja wa terna intaamin mu may ñu koom lu matale yal nañu yàlla defal loolu ci zahir ak baatin fi dunia wal axira lii mooy lettre bi Cheikh Ibrahima doon bind radiallahu anhu mu jëm ci mbooleem soppe yi ci mbooleem jamono ak barab yal nañu ci yàlla jëriñ bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bi hurmati mawlana Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu anhu wa bi barakati cheikhina mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Ibrahima ibn alaaji Abdullahi Tijaani yi moo bind bi lettre jazahu llahu anna xayran mu ngi bind lettre bi nag awaaxira am 1358 hijriya ci atum junneeg ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom ñett ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca weer gi ca mujj ca at ma ci la bindoon bii lettre wasalaamu aleykum wa rahmatullah alhamdulillah bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim faslun الرسالة الأولى من الفتاوى باب الثاني في الفتاوى mooy buntab ñaareel ci fatawa yi fatawa nag buñ ko waxee mooy ku am lu ko jaaxal ci wàllu lislaam
da ko cay tontu yooya mu koy wax fatawa lañ koy wax moom la ñuy wax fatawa di jamo bi maanaam ay ubbee moom ngeen dégg ñu wax ba tey muftiyu ku nekk ci dëkk am xam-xam lool ku am lu ko yitteel ci wàllu lislaamam mu jokkoog moom laaj ko mu tontu ko dëkk booba kooko nekk fa ci wàllu googu moom la ñuy wax muftiyu dëkk bi wala réew mu nekk ñu tànn koo xam ne moom la ñuy wax mooy muftiyu réew ma ci réewi arab yi am na fa wala réew jullit ñu bari am na fa Sénégal gi it mën nañu wax ne mufti yu bari nañ ci lool kon bunt bii mooy buntab ñaareel ci ni Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu daan ubbee jullit ñi di leen baaxee di leen xamal li leen war ci seen diina di ko leer bu baax ak alxuraan ak hadis ñuy waxi ñu wépp yoo xam ne dafa dëppook jamono bu nekk ñëpp mën ci jëriñu ci mboolem barab buñ nekk xeet bu mu mënte doon rek buñ jàngee lettre bii yëg ñu leen di jëriñee kon bii mooy buntab ñaareel ci fatawa yi xam ngeen wasaaya moo jiitu woon wasaaya mooy ay ndénkaane yu mu daan dénkaane rek ci lu dul sax laaj mooy yëg ne am nañu yeyoo mu dénk leen mu bind lettre yónnee leen lettre booba ay ndénkaane kese ci nekk yoo xam ne am nañ solo dayob am solo bindaat ñeneen ci réew mi mbaa bitim réew lettre yooya nag la abul fathi ku baax di taalibe Cheikh Ibrahima Niass nekk ca Maiduguri ci Nigéria dajale muy téere bi ñuy wax Jawaahir Rasaa'il kon dénkaane yee jàng nañ leen ba mu jeex alhamdulillah dañu yàlla may dégg ko te dëppale ñoo ñu jëfe ko tam gërëmal ñu suñu jëfe ko léegi nag ñoo ngi jublu kon ci lii ñu wax fatawa ubbee yi ubbee na ko nim baaxu ubbee ay waxam ci tur yàlla di bismillahi arrahmani arrahimi jotoon nañoo wax ci bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamina sant yàlla mi nga xam ne boo koy mellal danga naan mooy rahmaani mooy rahimi kon bismillahi ci tur yàlla moomu di allahu mellalee nañ ko rahmaani rahimi tuddaat nañu alhamdulillahi ne rabbil alamina moom mi borom bindee fi mi nga xam ne it mooy rahmaani rahimi ngeen déggee ci bu baax li ngeen ciy déggee wasala aslu azalil azali wasala azalil azali ala sayidina muhammadin xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazimi wa rida azalil azali an xalifatillahi fi saairi mamlakatihi wa mukawini saairi alanami wa baadu mu ne jokkuk yàlla jokkuk azal wala jullig azalil azal mooy ca cosaani cosaan ba dara amulee di dara azal ñett yoon la ko tudd ñett nag yéen ñi jaar ci jaaruwaayu tarbiyu xam ngeen mooy lan azal kon azal jokku gan na nekk ci ki nga xam ne mooy seydina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam jokku yin boo xam ne julli yin boo xam ne dafay nekk xaq qadrihi wa miqdaaril azim na tolloog darajay muhammad fa yàlla kon julli gu ñu tegee xaq qadrihi wa miqdaaril azim dafa rëy maanaa lool man ngay julli ci yonent bi ci anam yu bari waaye boo ne yàlla suma julli gii ma lay ñaan nga jullil ma ko ci yonent bi na nga ko def mu tolloog darajay muhammad fi yow yàlla moom xam na yonentam xam na darajaam fa moom bu ko tollalee rek moo gën a rëy nga naan biddiw yi ni mu yam jullee naa ko ci yonent bi bés yi ni mu bare jullee naa ko ci yonent bi xaq qadrihi wa miqdaaril azim gën na ko matale kon ba tey warit daal ngërmandeel yàlla boo xam ne azalil azal lay doon tolloog ba mu waxoon ci julli ci yonent bi an xalifatillahi na nekk ci ki nga xam ne mooy xalifaab yàlla fi saairi mamlakatihi ci mbooleem fu yàlla di yàlla mbooleem nguurub yàlla fu mu nekk rek fu yàlla di buur dafa nekk di xalifaam
nga xam ne moom la fa teg mu yore lépp lu yàlla war a jëf moom la ko yàlla dénk mu féetewoo ko loolu mbiru baatin la kooku na ngërmande yàlla nekk ci moom moomu nag mooy mu kawinu saa'iril anaam ba tey moom moo jëmm mbooleem bindee fi seenu nekkam nga moo ko taxawee ku rëy mbir la moom xalifab yàlla moom xutbu fu yàlla di yàlla rek moo fa nekk yore atte ya ndax am na fu yàlla nekkul di yàlla kon kooku nekk di fu yàlla dénk léppam mu yore lépp di ko jëfee fu màgg daraja la lool fa yàlla na yàlla jox ko ngërmandeem faqat waqaftu taxaw naa an asilatika ci say laaj wa farixtu biha ma bég ci gaayatal farahi dayoob mbégte wa inni naka man Cheikh Ibrahima Niass aktubu lakk maa ngi lay bindal aljawaaba tontu anha ci sa laaj yi nga ma laaj muxtasiran may gàttal nag tontu bi ba mu ëmb maanaa yi nga bëgg a xam min xayri ta'annuqin ci lu dul may wax luy gëtënle fil xitaabi ci waxin li ma bëgg a wax du ma ko wax guddal ko ba nga xam ne day gëtënal ko bëgg a xam dama koy gàttal waaye dina ànd ak maanaa muy déggee lépp loo ci bëgg a dégg insha allah kon ku bind Cheikh Ibrahima Niass la Cheikh Ibrahima Niass bég na ca moo ngi koy tontu yaa ngi nii comme waxul lam ko laaj nag buñ jàngee tontu yi mën nañ ci déggee laaj ya amma xaqiqatu suluki amma ci arab buñ ko waxee mooy wax di wax ba mu yàgg nga ne waaye mbir nag waaye lii nag moom xam nga waaye am na lu jiitu woon ci waxin kon nag mu ne wa amma xaqiqatu suluk daal dëggi suluk mooy nga sóobu ci yoon boo mën a yeggee ci loo namm loolu la ñuy wax suluk ci wàllu tarbiyu jublu ci yàlla bu ñu waxee suluk mooy koo xam ne jël na wirda tarbiyu ba tegu na ci yoonu tarbiyu mu ngay liggéey pour yegg ci boromam loolu la ñuy wax suluk dëgg suluk loolu la soobu ci yoon wala mën a may nga yegg ci yàlla mi nga xam ne mooy jubluwaay képp ku jóg fa hiya moom suluk xaqiqatu suluk at taqwa mooy ragal yàlla ci zahiri ci lu feeñ wal baatini ak lu nëbbu suluk dëgg suluk maa ngi lay xamal ne mooy ragal yàlla ci lu feeñ ak lu nëbbu lu feeñ nit ñi gis la baa nit ñi gisuñ la di lu nëbbu lépp foo ci toll rek nga ragal yàlla jëfee ay ndigalam bàyyi tereem ku ragal yàlla dootul mën a def mukk lu bon ndax fuñ ko gisee fuñ ko gisul yëpp xam na ne yàlla mi nga xam ne fàdduwul fenn mu ngi jëm ak moom kon kooku lu baax rek lay mën a def loolu mooy dëgg suluk ragal yàlla ci lu nëbb ak lu feeñ wahiya moom ragal yàlla nag foo déggee ñu wax ko imtisaalul amri mooy jëfee ndigal yi wacci naa bu nax yi ak bàyyi tere yi waaw taqwallah foo déggee ñu wax ko rek mooy jëfee ndigal yi bàyyi tere yi alal wajhi ci anam ga nga xam ne nag allazi anam ga nga xam ne yarda yàlla dina ko gërëm alal wajhi allazi yarda ci anam ga yàlla gërëmee nag ngay defee loola di ndigal ya bàyyi tere ya laa alal wajhi allazi tarda du ne da nga koy defee ci anam ga nga xam ne yow nun nga gërëmee topp ndigal yi bàyyi tere yi ca na yàlla bëggee nag waaye bu mu nekk yow na nga bëggee ndax bu doon na nga bëggee la rek kon ndigalee tere yi du ñëw dañuy bàyyi ku nekk rek mu def la ko sox kon ragal yàlla mooy jëfee ndigal yi bàyyi tere yi ca na yàlla bëggee waaye duul ni nga bëggee yow na yàlla bëggee nag boo bëggee di ko jëfee day laaj nga jàng ko ba xam ko wala nga ànd ak ña ko jàng xam ko di jëfee di wax nga leen di roy ca jëfee di leen déglu wax ca wax ya fa sulooku sulóob sóobu xablal jës bi njëkk nga am ab jazbu buñ ko waxee mooy bëgg nga li nga bëgg ñu ñoddi la ba nga yegg ci kon jazbu mooy ñoddi la nga yegg ci sa jubluwaay mu ne nag fa sulooku sóobu xablal jës bi njëkk nga mën a am yàlla jox la jazbu hijaabun kiiraay la sóobu te amaguloo jazbu kiiraay la am na lu dox sa digganteeg li nga bëgg
wa baadahu gannaaw boo amee jës bu nag nga sóobu nag ci yoonu topp li yàlla bëgg bàyyi li mu tere nee na loolu nag kamaalun mat la mat ku bëgg a mat da ngay am jës bu ba pare delluwaat sóobuwaat nag duñ wax ne xam naa gannaaw bu ma xamee lu ma neex naa def kon ci xamagul war naa tegu ci yoon ba koy may mu xam waaye gannaaw boo xamee nag dëggi solo yi la nga nekk mooy nga teguwaat nag ci yoon ba nag def sulóog kon ku bëgg a xam da ngay jaar ci yoon ba ngay xamee gannaaw boo xamee nag ngay mën a sellal sa jaar ca yoon wa kon ku bëgg a am ak mat da ngay sóobu boo sóobu ba pare ba amuk mat yàlla may la nga yegg ci li nga namoon nga tegu nag ci sulóog bi nga xam ne moo lay may nga am kamal fal xaasilu li am dëgg mooy ne anna maqaamaati diini maqaamaay diina salaasatun ñett la bàyyi ngi tontu ba léegi laaju ki ko laaj mu ne li am mooy na nga xam ne diina am na ay maqaama waaye maqaamaam yi ñett lañu kenn ku nekk loo nekk war nga xam daraja ya mu am ndax boo ci toll rek nga mën a yóotu ba ca tegu booy wut te xamoo li ngay wut mën nga sonn ci wut ba te doo jot kon nag nañu xam ne diine ji ñu nekk dafa am ay grade boo ci nekk xam ko xam ba ko féetewoo kaw ndax nga mën a sellal bii mu may la nga yegg ci ba ca def diina am na ay maqaama yooyu ñett lañu al islaamu ba ci njëkk mooy lislaam wal imaanu ak imaan wal ihsaanu ak ihsaan diina googu islaam imaan ihsaan mooy diina wa kulluha bu mu ci doon nag manaziluha ay wàccuwaayam salaasatu ñett la ñett yooyu benn bu ci nekk am na ñetti wàccuwaay ñett ba muy ñett juróom-ñeent la gannaaw boo amee juróom-ñeent ci lim nag jeexal nga kon nag nañu xam loolu kon benn bu ci nekk am na wàccuwaay wa awalu manazilil islaam yi njëlbeenug wàccuwaayug lislaam islaam wàccuwaayam ba ci njëkk ak tawbatu mooy tawba mel ni nga ne grade ak ay échelon yegg ci grade bi nangami échelon la nga doog a yeggaat ci beneen grade islaam it kon dafa am ay grade am ay échelon islaam moo ci njëkk wàccuwaayam ya wala nga ne échelon am ya ba ci njëkk mooy ak tawbatu tuub ak tawbatu fokk nga tuub bàyyi lépp lu bon dem nekkoon nga ca tegu ci yoonu nag jëfee ndigal yi ba nga xam ne dootoo ko wàcc lépp loo mos a def ci lu bon nga réccu loo ko defee woon tegu ci yoon woo xam ne nag li ñuy digle rek ngay def lépp lu ñu tere nga bàyyi ko kon wàccuwaay ba ci njëkk mooy boobu wasaaniha ñaareel ba nag al istiqaamatu mooy nga jub gannaaw boo tuubee ba bàyyi lépp lu ñu tere la ca tegu nag mooy jubal nag réccul lépp lu doon lu bon tegu ci yoon woo xam ne njub rek nga ca tegoo dootoo ko wàcc mukk wasaalisu ñetteel ba ak taqwa mooy nga am ragal yàlla gannaaw boo jubee ragalal yàlla kon ñett yaa ngoogu di ñetti wàccuwaayu lislaam tawbatu istiqaamatu taqwa am na feneen fuñ ko njëkkoon di firi moo xam ne ku déglu yaakaar naa di nga ci am lu gën a yaatu li ñuy wax fii wa amal imaanu waaye daal gëm moom imaan waxoon na islaam imaan a ngi nii fa awalu manazilihi wàccuwaayam ba njëkk ak sidqu mooy dëggu imaan ñi nekk jullit ñëpp taxul ñu am imaan ku xas ba yegg ci imaan nag lañ koy njëkk a xàmmee mooy sidqu dëggu dafay dëggu ci melokaanam ba nga xam ne day sellal lépp lu muy def wax la mbaa jëf la wasaani ñaareel ba al ixlaasu mooy sellal la muy def daf koy sellal lépp looy def rek da nga koy sellal te yàlla rek tax na wasaalisu ñetteel ba ak tumaaniinatu mooy dal nga am ak dal lu jafe la waaye kenn du ko am lu dul ku yàlla baaxee ba mu dugg ci maqaamaab iman nga am sitku am ixlaas doog a mën a yegg ci tumaaniinatu
ak dal ndax àddina lépp luñ ci wut dal rek lañ ci yóotu am ñoo ngi ko mën a amee nag ci maqaamab iman waaye duul daw liggéeyi uti alal du moo koy maye la koy maye moom gëm yàlla rek wa amal ixsaanu ixsaan nag moom fa awalu manazilihi wàccuwaayam bu njëkkam almuraqabatu mooy fuuglu almuraqabatu ixsaan maqaama bi ci gën a féetiwoo kaw wàccuwaayam bu njëkk mooy muraqabatu mooy janoo ak yàlla almuraqabatu fuuglu yàlla loo xool yàlla nga ciy gis looy déglu yàlla nga ciy dégg looy laal yàlla nga ciy daj wa amal ixsaanu ixsaan nag moom fa awalu manazilihi wàccuwaayam bu njëkkam almuraqabatu mooy fuuglu almuraqabatu ihsaan maqaama bi ci gën a féetiwoo kaw wàccuwaayam bu njëkk mooy muraqabatu mooy janoo ak yàlla almuraqabatu fuuglu yàlla loo xool yàlla nga ciy gis looy déglu yàlla nga ciy dégg looy laal yàlla nga ciy daj foo toll daal yow yàlla rek ngay dund loolu mooy muraqabatu maqaama bu kawee daraja la wasaani ñaareelu wàccuwaayub ihsaan al mushahadatu mooy mushahada te mooy janoo booy def foo toll yaa ngi fuuglu yàlla yaa ngi xalaat ci yàlla loola lam lay jurali mooy foo toll janoog yàlla al mushahadatu janoo wasaalisu ñetteel ba mooy al maarifatu xam yàlla nag ñetteelu maqaamaab ihsaan mooy xam yàlla muraqabatu foo toll loo xalaat yàlla rek lay doon dana la may nga janoo ak yàlla janoo ga nag xama ciy topp kon islaama googu islaam iman ihsan tawbatu istiqamatu taqwa muraqabatu mushahadatu asitku ixlaasu tumaninatu al muraqabatu mushahadatu maarifatu juróom-ñeent yàngoo ngeen gis ne kon maarifatu billahi joxoñ yàlla nekkam nga joxoñ ko ci sag nekk loola mooy li gën a kowe daraja ci maqaamay lislaam yi te am nañu ko yàlla baaxee yéen nañu ci yàlla boole wa taarifu nga xam wa taarifu di nga xam yow mii bind ma di laaj ay laaj ne anal abda naka jaam qabla al maarifatu njëkk mu am maarifatu billahi mahjubun ku ñu yiir la kennug yàlla ku ñu yiir la kennug yàlla xamagul dara wa rujuuhu dellum ga muy dellu nag ila tawbati ca tawbatu bu njëkk ba woon ci lislaam baadal maarifati gannaaw bu mu amee maarifatu nee na huwa moom as sulooku mooy sulook fil jasbi ci jasbi bi ixtisaarin ci gàttal sama tontu yéen a ngi déglu wax ji lam waxoon ne moo ci njëkk gën ci tuuti daraja di tawbatu gannaaw boo amee maarifatu bi gën a kawee daraja nga delluwaat ca tawbatu booba nag mel ni ku sóobuwaat ci yoonu ku xamul dara nag nee na loolu mooy sulóog ci jas bi mooy sulóog ci jas bi dégg ngeen waxin bi de wa amma i'taa'uka ak li tariqati wa amma i'taa'uka sag jox gi nga xam ne joxe nga ko nag li tariqati ci tariqa bi fa kawnuka nga nekk al aana léegi muridan di taalibe xayrun laka moo gën ci yow min an takuna ci nga nekk cheikhan di sëriñ ci tariqati ci tariqa bi yow taalibe bii di ma laaj lii jox bi nga bëgg a jox wirda ki nga koo jox wala jox boo ko jox ba pare maa ngi lay xamal ne bul yàkkamti nga nekk di taalibe léegi moo gën a gum ci yow ngay nekk di sëriñ teeyal bul yàkkamti wasa tëkkoonu di nga nekk ci cheikhan di sëriñ fiihaa ci tarixa bi di xawlillaahi ci kàttanu yàlla wa quwwati ak dooleem di nga ko nekk waaye bul yàkkamteegu ndax yàkkamtee bëgg a feeñ day nëbb nit rek lu nekk rek bàyyil ko ba waxtum jot bu jotee rek ne la wóor ni dina am ci lu dul luy gaar la ci gaar wa taqdiimu jiital nit def ko muqaddam ci tariqa tijaan loolu na nga xam ne mina cheikh ci cheikh tijaan yi rek lay jógee képp ku nekk muqaddam na ngeen xam ne kenn defu ko muqaddam lu dul Cheikh Ahmad Tijaan moom rek mooy def nit muqaddam kon bu ko kenn yàkkamtee bu la ko joxee rek nga jox ko
te foofu lay dënee ci yow itam laa xayru du jógee ci keneen nag ku dul moom mënul jógee ci kenn ki ñu doon may léegi wirde ñoo ngi ko doon teewlu loo ne na teewlu ne Cheikh Ahmad Tidiane koy jox wirde wi bu ñu gis ñun naka noona kay jot itam ijaasa nekk muqaddam na xam ne kenn jox ku dul Cheikh Ahmad Tidiane laa xayru du keneen nag mata qaddamaka waxtu wu la jiitalee a cheikhu sëriñ bi di Cheikh Ahmad Tidiane waxtu wu la jiitalee def la ngay muqaddam fiihaa ci tariqa bi tasiru di nga mujj cheikhan di sëriñ ahbabta bëgg nga aw am karita wala bañ nga Cheikh Ahmad Tidiane bis bu la namee tànn def la ngay muqaddam keroog di nga ko doon moo xam bëgg nga moo xam bañ nga kon yow bul toog di bëgg ka bañ sax melal melokaan bi nga war a mel rek lay cëru melokaan ba bis bu yegsee nga jot lam yeeyal sellalal rek wa amma al aarifuuna yi nag fa aswaaquhum muxtalifatun wa amma bu ngeen dégg rek xam leen ne tontu la ci laaj bi ci moom lettre bi doon laaj mu ne wa amma al aarifuuna billahi yi fa aswaaquhum seen mbëggeel muxtalifatun lu wute la aarifoona yi seen bëggeel du benn wutee na lool wa ishaaratuhum seen joxoñ yi seen junj yi ila shay'in jëm na ci lenn waahidin loo xam ne benn rek la aarifoona billaahi seen waxin yi seen bëggeel yi wutee na lool waaye ñoom ñëpp lañ namm kat lenn rek la wax ya mën na bari mën na wutee waaye kenn yàlla rek nag la ñuy junj xam nga seen wax dafay xóot lool bala ñuy wax buñ koy wax ak ku ko xam ni ñoom ay junj rek lay doon ku xamul ka du ci xam dara waaye junj yooye la muy wutee benn jubluwaay la am mooy kenn yàlla ci wa maa dalika ànd ak nag loolu lépp ida jalasa bu fekkee ne toog na al aarifaani ñaari aarif yatazaakaraani di fàttali wante fil maarifi ci xam yàlla fa kullun ku mu doon ci ñoom rek yukshafu lahu dinañ ko wuññil an hadratil ghaybi ci pay faddu maa loo xam ne laa yukshafu li ghayrihi ubbi liñ ko keneen ka ci jotaay ba ñaari aarif dañu war di toog di waxtaan di leen ziyaare wante di leen nemmeeku wante di leen fàttali wante da ngeen xam ne ñaari aarif fu ñu toogee waxtaan rek kenn ku nekk mu ngay déggee ca morom ma loo xam ne mu ngi koy ubbil ay buntu xam-xam yoo xam ne amu ko woon njëkk jotaay ba ni ki morom may amee moom itam ci moom lu mel noonu kon di leen fonk dajee di waxtaan ubbee bu rëy la ci yàlla y ubbee wa dalika loolu nag ñu koy amee ci seen dajee yi ñoo ngi koy amee bi barakati ijtimaai nuurihima ci barkeeb seen dajeeg leeru xam-xam ya ca la ñuy amee ngëneel yooye ndax kenn ku ci nekk dafa fees dell ak leerug yàlla gi yàllay wax ne allahu nuuru samawati wal ard yàllay leerug asamaan ak suuf aarif billahi bi dem ba jeex ci kenn yàlla ba mën a joxoñ nekkug yàlla ci boppam leerug yàlla googu dafa fees ci moom dell bu taseeg beneen aarif nag ñuy waxtaan kenn ku ci nekk la muy jëlee ca morom ma ci xam-xam mu ngi koy amee ci barkeeb leerug morom ma wa maarifatul maqaamaati xam maqaama yii ñu doon wax nag nee na mu wakkalun ilal masaayixi ku ko bëgg a xam bul foog ni ndax dugg ci téere yi jàng ko ci nga koy xamee nee na sëriñ si lañ ko dénk ñu mën ko xam le waaw ku bëgg a xam lii foog nga dem ci sëriñ si jokk ci ñoom rek dog ko xam te nag mooy mbootum diina xam lii ñuy wax mooy mbootum diina te téere yi duñ ko xamle kon ku bëgg a xam jokkul ci góor yàlla yi kon lan ko waxoon ba tax mu wommatu janoo nañoo ak tontum fa amma anta waaye yow nag nii di wax ak man lettre bii faqad daxalta dugg nga ci maqaami siddiqiyati ci maqaam ak siddiqiyatu maqaam bu mag bu koy daraja lool siddiqiya bàyyi seedeel na taalibe bi ne moom yegg na ci maqaam ak siddiqiyatu ànd ak loolu yëpp mu ngi koy wax nag la mu ko wax ngeen dégg ko kon daal di am kilifa baax na lool
wa asalullaha maa ngi ñaan yàlla tabaraka kowe na màgg na wa taala te ba tey kowe na an yamuddaka mu jox la bi inaayatihi cig mbaaxam bi dawaami sëyri nga taxoo di dox wa taraqi ak di yéeg ci péyu yàlla bi ndax woohuma ñoom ñaar di sëyru ak taraqi di dox rek di yéeg rek ci péyu yàlla bi maariful maarifi ñooy xam-xam yi ñooy dayoob lépp luy xam-xam wa amma muridaaka sa ñaari taalibe yi nag tontu la de nee naa leen amma yëpp tontu la sa ñaari taalibe yi nga xam ne wax nga leen faqad jaddadtu lahumal wirda joxoon nga leen wirda ñoom ba pare te Baay waxoon na ko ne ko bul yàkkamte nekk sëriñ waaye joxe woon na Baay beesalaatal na leen jox ga kon bàyyi leen jox faqad jaddadtu lahumal wirda beesalal naa leen jox gi wa asimtu lahuma digal naa leen fi 500 min salaatil faatihi li ma uxliqa ñuy def juróomi téeméeri salaatil faatihi li ma uxliqa fil awqaati ci waxtu yi nga xam ne as-salaasati ñooy ñetti waxtu yi ñu ko war a def xam ngeen wax ji kon jox na leen askaaru tarbiya wal yalzima nañu taqool aadaka ci sa kóllëre nañ taqoog dina matalal kóllëre nag ndax yaay seen sëriñ beesalal naa leen waaye may naa leen ndigalal nañ taqoog yow beesal seen kóllëre ak yow wa mahabataka ak nañ la bëgg itam wa xidmataka nañ lay liggéeyal itam faqad damantu lahuma warlul naa leen alallahi ci yàlla al fatha ñu am ak fathu al akbar bi gën a mag ci fathu yi warlul naa leen ko ci yàlla yàlla na leen ubbee ci boppam wasalaamu lettre bi yem fii wa kataba te bind bii lettre Ibrahima ibn Alaaji Abdullahi Tijaani wallahu yàlla al muwaffiq mooy kiy dëppale jaam ba mën a def dara mu ngi ko bind atum junneeg ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñeent ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wal ajiba tontu yii nag lil alaamatil muridi sadiq Muhammadul Amin Sankare Tijaani yi Muhammadul Amin Sankare Tijaani yi moo bindoon lettre bi doon laaj moom la bàyyi doon tontu yi ñu leen ci yàlla jëriñ dayab jëriñ asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi rahmaani rahim lettre bi bàyyi bi wax ci koor mooy lettre fukkeel ak benn jooy rasail ci wafaaya mu ngi ko ubbee lim baaxu ubbee ay lettre am bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin min madinati Kawlax awaaxira Shaaban 1356 hijriya wal asri inna al insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri suratul asri la ko ubbee gannaaw bu mu waxee bismillahi li ñu waxoon ci firim maanaa yu xawoon yaatu alhamdulillahi rabbil alamin rahman rahim moom moomu yàlla lay wax ay melokaanam ba yegg ci ne mooy maliki yawmi diin kon asmaullahi yi nga xam ne ñu ngi ci fatihatul kitab allahu rahman rahim allahu bamtuwaat nañ ko àndandooram rahman rahim maliki yooyu ay tur la yoo xam ne fana bàyyi yemaleel loola ci fatiha doogu indi lettre bi ne min medinati Kawlax medina Kawlax la bindee lettre bi awaaxira Shaaban ci fan yu mujj ci weeru Shaaban atum junne ak ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ubbee nag lii muy wax ci suratul asri li nga xam ne saaru gàtt la waaye làmboo maanaa yu bare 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 daanaka moom lépp luy alquran ëmb na ko wal asri waaw bi waawu ngëñ la yàlla ngi gëñ kon ci asru mooy jamono wala asru mooy tàkkusaan wal asri gëñ naa ci jamono yonent nekkam ci jamono wala wal asri gëñ naa ci tàkkusaan ne innal insaana naka doomu aadama dafi xusrin mu ngi ci pertement doomu aadama yëpp perte nañu yàlla waat ci jamono ne doomu aadama yëpp perte nañu tiitaange war na ñëwal ñëpp kon waaye alhamdulilah mu ngi nekk li itam naka la ñuy def ba mucc ca pertement boobu
mu ne illa alladina amanu ñi mucc ci pertement bi mooy ñi nga xam ne gëm nañu nekkuk yàlla di yàlla nekkuk yonent bi yonent te gëm loola wa amilu salihaati gannaaw bu ñu gëmee loolu ñu jëfee ndigal yi jëfee yu baax yi mooy lan du yow loo tànne ne mooy lu baax ci sa xelum bopp mooy li yàlla yónni yonentam mu xamal la ne lii la yàlla bëgg lii la yàlla bañ nga jëfee ndigal ya bàyyi tere ya loolu mooy jëfee saalihaat yi kon ku gëm yàlla jëfee saalihaat yi wa tawaasoo bil xaq mu dénkanteeg jullit ñi dénkanteeg dëgg lépp luy dëgg mu wax koog ñoom wa tawaasoo bi sabri lépp luy muñ mu dénkante koog ñoom nee na kooku moom ci pertement bi doomu adama yëpp perte kon nag ñëpp perte nañu lu dul kenn koo xam ne ñeenti yëf yi ñëw na ci moom gëm yàlla jëfee ndigal yi dénkanteeg say mbokk dëgg dénkanteeg ñoom muñ ku yàlla baaxee bu jikkoo yi di ko yore melokaan yi rek moo mucc ci pertement bi kon nag perte nañu ñëpp perte nañu ku bëgg a mucc yi fexeel ba ñeenti melokaan yi di sa melokaan nekkal di ku gëm yàlla nekkal di nit ku dëgg kuy dénkante dëgg gannaaw boo jëfee ndigal yi nekkal di kuy dénkante nit ñi itam lépp luy muñ ndax jàmm foofu rek la nekk kon nag yal nañu yàlla may mbootum saar yi awsa kulla man yasmau aussi maa ngi dénk man bàyyi kulla man yasmau anni képp kuy déggee ci man maa ngi lay dénk bil muhaafasati ci sàmm ala adai faridati ramadana ngay wëttu mën a joxe faratay weeru koor képp ku may déggal rek maa ngi lay dénk nga wëttu weeru koor ba mën a joxe ay fantam alladi weeru koor bi nga xam ne fii ci moom qaala la wax allahu yàlla taala moom mu màgg mu koy mi ne yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laalakum tattaquun yaa ayuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla kutiba alaykum siyaamu farataal nañ ci yéen koor farataal nañ ci yéen koor kama kutiba ala alladina min qablikum ni ki ñu ko farataalee woon ñi leen jiitu woon lu tax nag ma farataal ko ci yéen ak ñooñu jiitu woon leen laalakum tattaquuna ndax ngeen am ragal yàlla rek ci la nit ñi rawante kon yàlla farataal na ci ñun koor ñu ko farataalee woon te ñu jiitu woon ndax ñu mën ci amee ragal yàlla wattaqullah wa yuallimukumullah ku ragal yàlla yàlla xamal la man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib ku ragal yàlla yàlla génne la ci lépp luy jafe-jafe di la jox lépp luy jàppandal ak lu dul jeex ci ay aaya yu yàlla y diggee mboolem luy jàmm àddina ak àllaaxira ci ragal yàlla kon yàlla ne farataal ne ci ñun koor niñ ko farataalee woon ñu jiitu woon ndax ñu mën ci amee ragal yàlla wa qaala taala yàlla wax na ba tey itam ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu huddan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan fa man shahida minkum shahra falyasumhu shahru ramadana weeru koor alladi weer bi nga xam ne unzila fihi alquranu ci la ñu wàccee alquran huddan linnaasi weer la woo xam ne njub nekkal na ci nit ñi ñëpp njub siraatul mustaqim bi ñuy ñaan yàlla ne ihdina siraatul mustaqim jamono bu nekk suñu julli ak ñu julli fuñ jàngee fàtte ci kitaab ñu ngi koy ñaan ci weeru koor njub googu nekkal nañu wa bayinaatin min al huda te lépp lu ñuy leeral la njub bu ñu mën a sóoboo ba yegg ci muntaha di yàlla ñu ci weeru koor wal furqaani ba tey lépp luy xaajale dëgg ak dëgg alquran xamal nañu ko alquran ci weeru koor la wàcc kon weeru koor ba tey mooy jubuwaay bi ñuy jubee ci lépp lu ñuy sàkkoo am ci borom bi moo ñuy xamal dëgg ak lu dëgg fa man shahida minkumu shahra kon weer la woo xam ne képp koo xam ne ci yéen janoo naag moom rek falyasumhu na ko woor képp ku janoog yéen ci weer wi rek nay woor koor bi mushahada nag la wax képp ku ci janoog yéen ci koor bi ku ci janoog yéen ci weer wi na ko woor wax la joo xam ne lamboo na ay maanaan fa man shahida minkumu shahra falyasumhu
ku ci janoog yéen ci ko weer wi na ko woor ban janoo la ndax gis bi ñuy gis weeru asamaan la mu yem ci wala ban gis ko ala kulli haalin képp ku yàlla baaxe ba nga gis njub fexeel ba tegu ci yoonu njub moomu bu ko wàcce ci mukk ku ci yàlla baaxee nga janoog jëmm yàlla fexeel ba lépp lu lay xañati nga janoog yàlla daw ko kon woor mooy jàpp lépp lu ñu aaye taxoog lu baax li ñu digle te dootoo ko bàyyi mukk kon ku yàlla xas ba baaxee nga tegu ci yoonu njub taxool ak njub googu bu la ci kenn génne kon nag weer waa ngi nañ ko woor ci woor bii di weer bañ a lekk bañ a naan bi ñu xam waaye nañ ko woor ci neen woor itam mooy ne kon dootuñ dog mukk ata lu dul koor sax koor lay doonaat ci ñun ndax janoo nañ ba pare wa anhu sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni bunniya al islaamu ala xamsin islam ñoo ngi ko tabax mu taxawee ci juróomi ndëggu juróomi fonk shahadati an la ilaha illa allahu wa anna muhammadan rasulullah moo ci njëkk juróomi yëpp la waaye juróom yooyu li nga xam ne moo ci ëpp doole ci juróom yi mooy seede nekk yàlla di yàlla ku dul yàlla di yàlla seede ne yonent bi nag moom la yàlla yónni ku yàlla di yàlla nga gëm loolu mooy bu njëkk wa iqaami salaati ak taxawal julli yi juróom nga taxawal ko te ña nga xam ne ala salaatihim yuhaafizuun wala ña nga xam ne ala salaatihim daa'imuun bu mu ci doon rek fexeel yow daal julli yi moom na nga taxoo ak moom julli yi di juróomi julli par bés wala julli bi ndul sëlmal mukk bu mu ci doon kenn ku nekk na taxawal daal julli bi wa itaa'i zakaati ak joxe asaka mooy ñetteel ba joxe azaka ci li yàlla farataal la bokk ku am alal ci yéen nga joxe azakaam azaka mbay la azaka alal bu ñu denc la waaye li taxaat baay di génneewaat fii wax ji nañ ci tudd kon ne weeru koor azakay jëmm ji la azakay jëmm ji la kon nañu woor bokk na ci ita zakat wa sawmi ramadaana ba tey woor ramadan woor weer wi ci juróomi ponk yi ci la bokk sawmi ramadan mooy ñeenteel bi weer waa ngi ñoo ngi ci nañ ko woor ko bàyyi rek juróomi ponk yi bàyyi nga ci boo xam ne dootuñ la mën a wooye jullit jëm yàpp tey kon bu ñu yàlla mayee wér gi nañu ko woor yal nañu ko yàlla may yal nañu yàlla gërëmal suñu koor wa hajjil bayti woo aj néegul yàlla ba moo juróomeel ci ponk yi kon juróomi ponk yaa ngoogu seede ne yàlla rek a yàlla seede ne ku yàlla di yàlla yebal ma ko yonent yi mooy yonentam sallallahu alayhi wa sallam taxawal julli yi génne azaka woor weeru koor dem Makka kon lii seede bi dafa war a taxaw nit ci fu mu toll rek nga seede loolu gëm ko amma julli yi juróomi waxtu lañu boo ko defee boo sëlmalee mun nga nekk ci leneen par bés la wala bés bi juróomi yoon la beneen bi ci topp nag bi génne azaka moom benn yoon la par at woor weeru koor benn yoon la par at aji Makka benn yoon la par at islam a ngoogu nag mu neex a rafetal la ci yàlla dimbale yàlla ñu yàlla dimbale wa anhu sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañ ci yonent bi ba tey mu wax ne salaatun ñett man hafizahunna ku leen wëttu fa huwa moom waliyu la xaqan ca dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñetti yëf a ngi képp ku leen wëttu sàmm wanteeg seen àq di ko matal ko rafetal ko rek yow waliyu la kon ñett yooyu jar naa xam wa man dayaahunna képp ku leen neenal itam fa huwa moom addu wi xaqan sama noonu la dëgg kon lu jar a xam alsalaatu wa sawmu wal janabatu ñett yaa ngoon alsalaatu julli wa sawmu ak koor wal janabatu ak jannaba ci am jannaba fexe ba laabaat sangu sàmm wanteeg kon ñett yooyu képp ku ko def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wël yi nga xaqan waaye képp ku leen sànkit yonent nee na noonam nga xaqan
wa anhu sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañ ci yonent bi ba tey mu wax ne li man qaala lahu ci koo xam ne da doon wax ak yonent bi ne mur nii bi amalin yanfaani mur nii digal ma bi amalin ci jëf yoo xam ne yanfaani dana ma jëriñ digal ma jëf yoo xam ne daf may jëriñ loolu la waajo waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent ne ko alayka bi sawmi fa innahu la masila lahu alayka na nga taqoo bi sawmi ci koor fa innahu naka koor la masila lahu amul ndellandoor ci mbaax ci mën laa jubal ci li nga bëgg ndax koor ci lu rëy la ku woor moom dafay woor ci lépp lu bon rek ci tegu ci lu baax kon nag koor gu mel noonu ku ko woor taxool ak moom bi ci dogati kon nag man sax demin ci mu soxla bi ñu doon wax ci déggaat ci jooju wax wa anhu sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañ ci yonente ba tey mu wax ne man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi man saama képp ku woor ramadana weeru koor imanan te gëm yàlla rek tax ko di woor koor bi wa ihtisaban ak sàkkoo am yiw ci yàlla gufira lahu danañ ko baal ma taqaddama min zanbihi lépp lu jiitu woon lu mu mës a def ci ay bakkaar lépp nañ ko baal kon nag ña xañ nit ñi jàmm ci lu feeñ ak lu nëbbu mooy bari bàkkaar kon fu ñu jigéen loo xam ne ku ko def yàlla baal la rek nit ki ko am na solo lool wa anhu sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañ ci yonent ba tey mu wax ne ida daxala ramadaanu bu fekkee weeru koor dugg na ñëw na futihat abwaabu jannati dañuy ubbi mbooleem bunti àjjana wa ughliqat abwaabu jahannama dañuy tëj mbooleem bunti jahannama itam wa sulsilati shayaatinu seytaane yëpp dañ leen di jatang dañ leen di tënk dañ leen di yeew ba dootuñ mën a dem song kenn loolu la yonent sallallahu alayhi wa sallam wax kon nag buñ ubbee bunti àjjana tëj bunti safara tënk seytaane yi doon yàqal nit ñi ku góorgóorlu jot ci càkk kon weera ngi luñ ci góorgóorlu ndax ñu jot ci càkk bayet càkk ci nag mooy yegg ci borom bi gannaaw yegg ci borom bi nag mooy nga delluwaat ci tàmbali ba mel ni ku doog a tegu ci yoon bi nga xam ne fa la góor ñee rawantee te mooy tawba ni ñu ko jàngee woon ci lekk yi passé wa anhu sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañ ci yonent bi ba tey mu wax ni man aftara saiman kaana lahu mislu ajrihi gayra annahu la yanqus min ajri saimi shay'an li kulli shay'in zakatun wa zakatul jasadi as-sawmu yonent sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu man aftara képp ku dogal saiman ku woor dog jot nga dogal ko ci xeetu dogalin bu mu doon moo xam tàndarma nga ko jox moo xam ndox nga ko may moo xam da nga koo jox mu lekk moo xam da nga koo jox mu yóbbu këram dogal njabootam lu mu ci doon rek dogal nga kooku nee na ku def loolu kaana lahu mislu ajri yi am nga kem lu tolloo kooku wooroon lam am ci barke ci yool ci kooram nga di nga am lu mu toll gayra annahu la yanqusu min ajri saa'imi shay'an ànd ak nag loola nga am ca kooram lu mu toll taxul mu wàññeeku ko dara ca wooram nee na li kulli shay'in lu mu doon rek am na zakatun asakaam lu mu doon rek war na am asaka wa zakatul jasadi asakay jëmmu doomu aadama nag asaw mu mooy woor loolu yéen a ci sallallahu alayhi wa sallam wax te lu nekk nag zakatam mooy la koy sellal kon liy sellal jëmm ji mooy koor sellu wéru jëmm ji ak sellu baatinam lépp danañ ko amee ci koor wa siyaamu koor nit sabri mooy genn wàllug muñ yonent nee na sallallahu alayhi wa sallam koor mooy genn wàllug muñ boo doon seet lépp luy dal nit mu war ci muñ ànd ak waxoon nañu ci suuratu asri lan mooy njëriñal muñ lépp lu mën a dal nit mu war caa muñ lam cee jëlee ci njëriñ nee na boo seetoon lépp lu ñuy muñ genn wàllu loola mooy woor moos bakkan ni mu bëggee lekk ni mu bëggee naan nit ki tere ko boppam bëccëg bi yëpp te dara taxul lu bëgg yàlla gëm yàlla topp yàlla ndigal a bàyyi tereem kooku muñ na muñ bëgg na koy ci muñ ñi boo seetoon lépp lu ñuy muñ loolu mooy genn wàll bi loolu yéen a ci daal di wax
anhu sallallahu alayhi wa sallam ba tey jëlee nañ ci yonent bi bàyyi ñuy nettali lii yonent wax ci koor liñ ciy wax lépp am solo te bari na liñ ko dégg ñun lay waxal donte bindoon na lettre ba ci jamono yi jàlloon ne jàpp ne jamono yooyu ak biir taxaloo ndax ñoo ñaan ñun benn lañu wa sawmu koor fi baadil buldaani ci lenn ci réew yi afdalu moo gën mina sawmi ci woor fi baadiha ci leneen ci réew yi bi xasabi quwati diini ci kem dooley diina fi mahalin ci barab wa doxfihi ak lottu diina fi mahalin ci barab nee na woor ci lenn ci réew yi dana wuteeg woor ci leneen ci yeneen ci réew yi maanaam wooree ci réew dana wuteeg wooree ci réew wooree ci jamono barab sàngam dana wutee ak wooree ci barab sàngam wutee yooyu nag nee na mu ngi am kem doole diina kem doole diina ci yooyee barab dafa ami barab boo ko wooree diina ji kem nam fa amee doole rek sa koor noonu la doole ci toll waaye néew doole yi woor itam mu ngay nekkee kem néewu doole yi diina ca barab loolu la wax duul nag ne réew mu tàng ma moo tax ñuy wax réewum tàng ku fa woor mu ëpp yool réew mu sedd ku fa woor déedéet wax ja nekkul ko